bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo te fi jamono bu nekk rek ci waxtu bi incha allahu taala kon ba tey ñu ngi ci suuratul baqara ci aaya 214 muy ñaar téeméer ak fukk ak ñeent suñu boroom subhanahu wa taala di xibaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam naan ko rek danañu la laaj ci nangam ak nangam waaye nii leen nangam ak nangam la yàlla atte ci loolu te loolu mooy yasalunaka mooy danañu la laaj wala nga wax ne ñu ngi lay laaj am na ci suñu kanam lu toll ci juróomi yasalunaka yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam benn bu ci nekk rek sun borom moo koy waxataan ko ñu ngi lay laaj ci nangam waaye wax leen ne ñun yàlla nangam ak nangam la ñu àtte ci loolu ndax xam nga ne jullit ñi ci njëlbeen gi léeg-léeg dañuy gàtt ci mbir dara gaar leen loo xam ne duñ xam nu ko yàlla bëgge nan lañ ca war a doxe ak lu cay àtte ba ci suñ borom yoonal ñu dellu ci seen marjian ki ñuy laaj muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi itam léeg-léeg nga fekk ca yoo xam ne moom itam ba tey xamugut lu ca war ndax yàlla maanaam wàcceegu ca aaya buy wane lan moo cay àtte bi lislaam subaa nag moom it ca la ko suñ borom di xibaar wax ko ne ko loolu nangam ak nangam rek moo ciy ndigalal suñ borom loolu nag moo indi yasalunaka moo tax bu ne yasalunaka rek mi ngi tekki ñi ngi lay laaj yasalunaka maa saa yunfiquun mooy bi ñu toll yasalunaka maa saa yunfiquun waaye nag qul maa anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin wal yataama wal masakin wa bni sabil te ngeen xam ne wa maa tafaalu min xayrin fa inna allaha bihi alim wax na dëgg yasalunaka yow Muhammad ñi ngi lay laaj naan la maasa ana lan mooy li nga xam ne yunfiqoona danañu ko dundalee danañu ko dépassé ci yoon yàlla wax nañ ne am na góor goo xam ne moo doon laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ginnaaw bu azaka jàlle itam ku bëgg a def ngir yàlla noo koy defee ana lan la ñuy joxe te yàlla tax ndax aaya bi lii nii bokkut ak azaka moom luñ fixé la wax ne li nga am bu tollee nangam nangama ca war boo yoree ñeent fukki xar war caa joxe benn soo yoree fanweeri nag war caa joxe benn boo yoree juróomi giléem wala joxe am xar boo yoree xaalis bu matee nisaab la ca war a topp 1 million bi nekk 25 000 moo ciy génn kooku lu ñu xam la su dee mbay la bu matee juróom benn barigo azaka war na ca boo ko xaajee fukki xaaj benn xaaj ba lay doon ba tey lu ñu xam la waaye nag lan ngay dimbalee bu fekkee da ngaa bëgg a def infaq boo xam ne tatawon la da ngay coobarew rek def ko te yàlla tax ana nu ca gën loolu la ko laaj nuñ ko war a defe suñ boroom nag tontul ci la ngay joxe nu mu toll ndax loolu mi ngi aju rek ci kem noo ko jekkoo ak fu sa xol toll ci dimbalee waaye dafa toll ci li ëpp dafa tontu ci li ëpp importance mooy li gën a am njariñ muy ñoo koy jox ana ñan ñoo gën a yelloo nga def ci ñoom sa wërsëg te yaakaar ci payu yàlla wax ko ne ko qul wax leen yow Muhammad nee leen maa anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin maa lépp loo xam ne anfaqtum namm nañ ko dundale min xayrin ci aw yiw nee leen fa lil walidayni wal aqrabin nee na kenn jiituwu ci sa ñaari waajur muy sa ndey ak sa baay ñooy ñi jiitu ci ñi nga xam ne war ngaa def ci ñoom sa am boo leen tanee ndax ñooñu asaka rek boolewu leen ñoom doo leen jox sax asaka waaye da ngaa war a yor siinub dund bu fekkee da ngaa am te amuñu ñoom ñoo war a yor lañ ci dund bi ci lañu bokk duñu leen lim ci asaka
juróom-ñett ñi jox asaka ndey ak baay bokk ci waaye nag li nga am bu rombee sa soxla yow ci sa bopp la ci jiitu rek mooy sa ndey ak sa baay te ko xam ndey ak baay li ñu daj ci doom itam xam ne yelloo nañ ci yow dayo boobu moo tax ci fuqahaa yi buñ lay jàngal sax dañ lay wax na la sa alali baaya maanaam sa baay sañ naa sàkk ci sa alal nga xam ne yow li nga am lépp rek sa alali baaya sa baay day mel ne alalama ci moom sañ na caa sàkk faj soxlaam te du la tàggu ndax daj na ko ci yow te defe naa séq ngeen ko yow doom yaay ki nga xam ne nag yow sa alali baay taxul muy sa alal ndax sa baay juru la yow dong sa alali baay yow suñu caa sàkk def la soob ndax taxul muy sa alal ndax alali baay alali ñëpp waaye yow nag loo am rek sa baay am na ci sañ-sañ alalama moo tax li nga am bu rombee sa soxla su bopp la ci jiitu mooy sa ndey ak sa baay falil waalidayni muy ñaari waajur suñ borom teg ci wal aqrabin muy jege ñaale yi boo rombee sa ndey ak sa baay bu ñu waxee jege ñaale yi mooy say mag wala say rakk la ca dolli ko mooy ña nga xam ne ay doomi baay ngeen ndax seeni baay a bokk wala ay doomi ndey ngeen ndax seeni ndey a bokk et cetera maanaam ba nu mu gën a soree rek li la gën a jege daal ba nu mu gën a soree kon aqaari bi muy jege ñaale yi ñoo topp ci ginnaaw ndey ak baay koo ca tane da nga ko war a dimbali ndax moom koo ci dimbali rek dimbalee nga ngir yàlla waaye defar nga mbokk léeg-léeg gis koo xam ne la muy man ci jàmbur daanaka du ko def ci jege ñaaleem ya man nañoo sonn lool ba nag muy def ci ay jàmbur lu dul jeex loolu nag du doxin wa yàlla taamu wal yataama wal masakin wabni sabil wal yataama mooy jirim yi koo xam ne dafa teel a ñàkk baayam nekk ak ndeyam te ndeyam néew doole ndax baay moom bu faat doo rek ak néew doole daal di teew ndax moo la boole woon yor yaag sa yaay kooku mooy jirim ndeysaan maanaam jirim du lu metti képp koo xam ne nag da nga am dëkkandoo boo xam ne jirim la jàppale ko taxaw ko jéem a wutu baayam ci moom loolu yiw ci denc yi gën a foor yi mën a jëriñ jaam bi ëllëg yowmal xiyaam ci la bokk wal masakin li ci topp mooy miskin yi miskin nag mooy koo xam ne amul dara añub tey sax amagu ko nga xam ne mutakafif la mën nay wër di tàllal loxoom ci mbedd yi di yelwaan ngir ñàkk wabni sabil mooy koo xam ne dafa tag ci aw yoon jóge ci dëkkam jëm faneen amatul paas bu ko jàllale wala lum lekk wala lum naan daal di ciy loru kooku dëkk ba mu toll bu ñu dee asaka dafa am jim dajale manes na caa génne jox ko mu tàggante ko ngir dem egg ci ab dëkkam bu dee borom doole ji bëgg dimbale itam bu gisee ku mel noonu mu dimbale ko ci buntu yiw yi ci la bokk kon daal la jiitu ci yi nga war a def sa alal ci ñoom te yàlla tax mooy sa ñaari waajur ak say mbokk jege ñaale ak itam li nga xam ne mooy jirim yi ak miskin yi ak jullit bu tumuraanke ci kaw yoonam fii nag déggoo mu tudd fi li nga xam ne mooy sayxu ci boppam muy li nga xam ne mooy sayxu bi nga xam ne daf lay womat ci yoonu yàlla kooku tudd ko ndax kooku ci fii sabilillahi ci la dugg kooku du koo xam ne da ngay jëflante moom ci di ko sarax baa nga jàppee ko miskin booy dimbali waa fuqaraaw booy dimbali déedéet kooku jëflante woog moom ci loolu ba tey itam sax du koo xam ne da ngay jëflante moom ci mbokkuk deret gu tax nga di ko jox cheikhu moom rôlu yonente la amee ci kaw suuf al ulamaaw warasatul anbiya kooku hadiya ci ngay jëflanteeg moom li ñuy wax hadiya ci ngay jëflanteeg moom mooy ñoom boo leen joxee da ngaa jox sa borom nga jox nga xam ne da nga leen jox ci yoon yàlla rek ci la jëm maanaam fu neex yàlla rek lañ koy def te ci luy dooleel lislaam rek lañ koy def nga xam ne jox leen jox sa borom la subhanahu wa taala
waaw moom ñoom ñu ngi ci biir fii sabilillah maanaam ci jëf ci yoon yàlla ñoom ci la bokk lépp loo yëkkati ci hadiya nga leen koy joxe te it ci loo def ci fii sabilillah lay doon waaw kay moo tax maanaam doo ko fekk fii ñu tudd ko fi nii su ko defee léeg-léeg gis nag ay borom xam-xam bëgg a dàq loolu di ko bëgg koo dàq ndax di wane ne maanaam fii suñu borom di waxee nii sax andiwu ko fi nii sa ñaari waajur la tegal ak say mbokk ak ñi néew doole xeet yu mel noonu daal di bëgg dàq maanaam li nga xam ne moom ngay jëflanteeg sayxu te fekk li ngay jëflanteeg sayxu dàquwul lu leer naññ la ba tey mi ngi ci alquran waaye mooy fii sabilillah li ngay def xitma ci yoon yàlla ñoom foofu la ñu nekk ñoom tëyiwuñ dara dañuy jàllale rek bu ñu yoroon lu ëpp seen aajo ci jaami yàlla yi lañ koy defaat wala loo xam ne luy dooleel lislaam lay doon waaye rek sayxu dëggantaan laa wax de sayxu piir waaw sayxu bi mat lim doon laa wax waaye waxuma nag koo xam ne moom maanaam même boo ko joxee ci cadre hadiya itam lu muy toppi bakkanam lay doon waxuma loolu waaw kay bu dee sayxu bi mat man moo tax may wax kooku li ngay jëflante moom ci cadre hadiya lay doon te loolu lu dugg la ci fii sabilillahi waaw moo tax doo ko fekk fii mu lim ko loolu mi ngi ci fii sabilillahi saa buñ la waxee nga jihaat ci yoon yàlla ak nga def sa alal ci fii sabilillahi rek xamal ne foofa anbiya yi ci la ñu dugg awliya yi wama doomu aadama ci yàlla itam foofu la ñu dugg suñ borom nag ne wa ma tafaalu min xayrin lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci lu baax daal na leen wóor ni fa inna allaha bihi alimun fa inna allaha wér na ni yàlla alimun ko xam la bihi ci loolee nga xam ne jëf ngeen ko waaw wa ma tafaalu min xayrin fa inna allaha bihi alim waaw kay mooy lépp lu ngeen jëf rek suñ borom xam na ko tey da leen koy delloo ndax nag laa yuddihu ajral muhsinin maanaam du sànq jëfi ñi nga xam ne dañuy rafetal su ko defee suñ borom jàll di leeral kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an te fekk wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an te fekk wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun wax na dëgg maanaam kutiba waral nañu alaykum ci yéen jullit ñi alqitaalu xeex mooy aaya bi nga xam ne ci la sun borom ñëwee di wane ne digal nañu leen ngeen sañ a fayu ndax jullit ñi dem nañ diir bu yàgg boo xam ne daan leen bunduxataal di leen dóor a karay di leen def lu ne te amuñu woon ndigalul xeex waaye nag bi ndigalul xeex ñëwee nag bañ yëg ni sañ nañoo xeex ak yéefar yi sun borom di leen wan ne waral nañu ci yéen xeex jël ngànnaay jàmmaarloog nit kenn ku ne mën a rey moroomam nag daa raglu te it am na ñooñ duñ ko ñeme ndax dañuy ragal dee waaw nit ki mën nañ nit ku baax nii sax mën nañ nit ku baax nii sax te du tee rek mu xaw a ragal dee noonu moo tax ma ne kutiba alaykum alqitaal waaye nag wa huwa kurhun lakum wa huwa xam nañ ne moom xeex moomu ñu leen digal xam nañ ne kurhun lakum maanaam lu ñu sib la ci yéen mooy am na ñoo xam ne ñemewuñ ko ndigal la loo xam ne neexul ci ñëpp am na ñoo xam ne sib nañu ko sawaruñ ci waaye nag xam leen ne wa asa an takrahu shay'an te wa huwa xayrun lakum wa asa xañ na an takrahu léeg-léeg ngeen di sib shay'an dara te fekk waxu loolee ngeen di sib di ko bañ xayrun lakum moo gën ci yéen ndax nag ci dëgg-dëgg xeex ci yoon yàlla bañ rey la ci moo gën dee ci sa kawab lal dong nee na léeg-léeg ngeen bañ dara te fekk moo gën ci yéen sahaaba yi ñoom yeewu woon nañ ci loolu mujjoon na ñu bari ci ñoom sax lañ doon ñaan mooy shahid mooy faatu ci yoonu yàlla yàlla wax ne wa asa xañ na itam an tuhibbu shay'an ngeen bëgg dara te fekk waxu loolu ngeen bëgg itam sharrun lakum musiba rekk la ci yéen aw ay rekk la ci yéen kon mooy léeg-léeg nga bëgg nooflaay ak ragal dee tax la doo nangoo yëngut dara loo xam ne sa bakkan xaj na ca te fekk loola musiba rek la lay jural max naa aay bi nag mën naa yaatu mën naa dugg ci yeneen domaines yu bari nit mën naa bëgg dara te fekk loola gënul ci moom ñàkk gën ci moom sax mën naa tax yàlla xañ ko loola mu naqari ko te fekk xamu ne loola ko yàlla xañ bu ko joxoon lor dong la ci moom te daf ko bëgg tax mu xañ ko léeg-léeg nit bañ dara itam te fekk loola mu bañ moo gën ci moom moo tax léegi ab jullit bañ dara di ko moytandiku te du tee yàlla naq ko ca loola
ba mu defee ne sax yàlla nangul ñaanam fekk loolu daa gën ci moom moo tax suñu borom tàbbal ko ci te bu demee ba ci kanam daf koy xam kon wallahu yaalamu yàlla mooy ki xam dëgg-dëgg waaye wa antum yéen laa taalamuna xamu leen suñ borom jàll di leeral ba tey muy ñaareelu yasalunaka an chahri al harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun yasalunaka ñi ngi lay laaj an chahri al haram ci weer wuñu wormaal wii di chahru rajab qitaalin ab xeex fii ci weer woowu qul nee leen qitaalun xeex fii ci weer woowu kabirun lu rëy la ku ko def nga lu rëy ndax suñ borom tere na ko dafa am ñeenti weer yoo xam ne dañuy weer yoo xam ne ndaka jekk dañ leen daan wormaal daawun ci xeex lu bari dañ ko ci daan moytu ndi koo def boo xoolee suñ borom ñu ngi koy wax ci suuratu tawba di muy lim fukki weer yi ak ñaar inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran nee na weer yi fukki weer la ak ñaar fi kitaabillahi ci tëralinu suñ borom yawma xalaqa samawati wal ard depuis yàlla bindi asamaan ak suuf daate waaye nag minha arbaatun xurumun te dalika diinul qayyim maanaam am na ci ñeenti weer nag yu ñu wormaal lool weer yooyu mooy weeru rajab ak weer wi nga xam ne mooy zulqaada muy weeru digg bi topp ci weeru korite ak weeru jëmmi tabaski weeru tabaski ci boppam ak weeru muharram di weeru tamxarit ñetti weer yi ñoom ñoo sosaloo mooy weeru digg ak tabaski ak tamxarit bi leen ñeenteel nag mooy rajab bii nag dafa am lu ci xewoon loo xam ne moo tax suñ borom di wax naan yonent bi ñu ngi lay laaj ci weer wu ñu wormaal lii ku ci xeex ana lan moo war ci moom yasalunaka an chahril xaraami qitaalin fii weer yu ñu wormaal wii di rajab nga jekkiti ci xeex loolu moom mooy lan te muy weer yoo xam ne da nga leen a wormaal ba lu bari ñu ko ci daan mooy tandi koo def suñ borom ne ko qul waxal yow Muhammad nee leen qitaalun xeex fii ci weer woowu di rajab day kabirun mbir mu rëy la ku ko def nga lu rëy lu ñu bañ lu ñu tere la ko waral nag loolu faaw nga taxaw ci leeral ko ndax ku ñu wax Abdullahi ibnu Jahsh doomu bàjjenu yonent bi la yonent bi daf ko yebaloon boole kooku lu mat juróom-ñaari nit ngir mu defal ko ab gëstu ci yéefari màkk yi xool fu ñu toll ak yu mel noonu fekk sax ku ñu wax Abu Ubayda ibnu Jaraax la njëkk a jox ndigal waaye ginnaaw bi mu am ngànt mu changé ko yebal Abdullah ibnu Jahsh bii am ñu mu ko booleel bañ demee ba ci benn xur ñu wax Batnu Naxlata ñu fekk fa lenn ci yéefari màkk yi ñu yoroon am njëg wuti woon marchandise ba wàññi ko ku ñu wax Amr ibnu Hadrami moom lañ ci jot a rey yaakaar naa jàpp nañ ci ñaar kii ñu rey ko ña ca des door a daw fekk yàlla def na nag biñ ko reyee ñi ngi ko reyee ci benn fan ci weeru rajab nga xam ne weeru rajab bii nga xam ne waruñ cee xeex ndekk te dugg nañ ko ñi ngi ci bisam bu njëkk te ci bis boobu ñoom ci lañ ko reyee te fekk muy weer yoo xam ne ndaka jekk dawuñ ci xeex yëfër yi nag daal di jël occasion ci loolu di ko coow di mbamb yonente bi ba ñëwee di jotoo si ñaar ñen jàppoon ngir fay ñu jox leen ko ca lañ indaal daal seeni xas moom bëgg wane ne daal yonente bi moom day jaay ak maandu te maandu te gi des lool rek ndax weer yi kenn ku ne xam na ne ci suñuy maam ba nëga ni weer wu ñuy war maal la woo xam ne di kenn du ci tooñ moroomam ñu dàkk weer wi nag di ci rey seen mbokk mi loolu du maandu waaw di ci daal julli ñu wane ne def nañ lu garaaw suñ borom nag ci la wàcc di leeral fekk boobu Abdullah ibn Jahsh juróom-ñaar ñu ko booleel Ammar ibn Yasir ci la bokk ak Abu Usayfa ibnu Utba ak ku ñuy wax Saad ibn Abi Waqas ak Utba ibnu Aswan as-Sulami ak ku ñuy wax Suhaylu ibnu Bayba ak Amir ibnu Fuhayr
fekk yonent bi mu ko yebal daf ko jox benn lettre ne ko bonee ba ci béréb sàngam na nga ko door a dindi nga jàng ko yonent bi daawul bind waaye dafa bind lu ab lettre jox ko ne ko bonee ba toll ci béréb sàngam nga jàng ko am dee ba toll foofu jàng lettre bi gis yonent bi di ko ci wax ne ñooñu nga àndal bu leen forcé ci ñu ànd ak yow képp ku ci bëgg a wàññi ko rek libéré ko bàyyi ko mu wàññi ko mu jàng lettre bi gis yonent bi bind ci loolu mu siggi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun samaan wa taatan lillahi wa lirrasul ñun de ci yàlla rek la ñu bàyyi ko te it ci yàlla ci la ñuy dellu fës nañ yéene jëfe ndigal lu wér lu bàyyi ko ci yonent bi te mooy nee na bu ma leen téye ci lu mën da ñàkk ku am yéene wàññi ko it nee na bu yeboo dem du ma ko téye man nag damaa fës yéene dem képp ku bëgg a dee rek na ñëw ñu dem ku nam ma faatu te am lu muy dénkaan daal na ko dénkaane tan dem te xam ne man duma wàññi ko mukk excellent fi ma war a yëkkatee jataay bi xam naa bu ma dellu siwaatee danaa eggale xissa boobu leeral ko door a jàll ci dars bi ci topp insha allahu taala jëmmi aaya boobu sax la ñuy jëlaat ndax noppeegun ci aaya bi ci dëgg-dëgg leeragut dañ koo tàmbali rek kon danañ ci dellu siwaat insha allahu taala jërë ngeen jëf